Bilal ngok tera bokku moy ki nga xamne mo jité askanu Hafsa moy Ethiopie comme niko yaronte bi waxe sallallahu alaihi wasallam mo noddu kat yaronte bi sallallahu alaihi wasallam deeng daana wax ni yaronte daana wax ni sinu Bilal indallahi shidum xamna ñu hadith bobu mawdu' la amna ñu yerut waye kon mu ngok ñi ni zukku wa nak ko am may la ibnu Abdul Qais moy ki gaaj daayon ñew ci yaronte bi ñew ci Madina motax borom xam xam yi mosna ko ci waxtan fajar yi mom lay sahabi gay da nañ jeme ci mom ne ban sahabi moy ko xamne muhajir yu la waye timit manam dafa gadda yi ta fekk boba gadda yi jotugul mom dafa teela départ baye ko Makka dem Medina di xaar fofa yaronte bi sallallahu alaihi wasallam motax ñukoy jeme ne muhajir yu ansar yu la mom ansar yu la ndax fu ni mom mo jitu yonentou bi ak ga yep mu mujji nek na ko gaday waye mujji na soppeku njaate ke dal gaaya ndax bobu dara xewu mom rek mo am lolu waw lo tek taraka bayna alhirsa gardega iz atadhu bako dikale bi waxin ci wax yu luko dikale hismatullahi mu ci lag yalla musulag yalla haka sa nak ni subhanahu wa ta'ala mi taxani kerek bo wallahu yaqsimukum minan nasi wacce kérok la nak bayina len bu len ma garder ti yalla garante na na ne momay wattu waw la yonntu bi genee bopam bu sel ba rek ci khubba bi na len he yen nit ñi soppandiku len ayuhan ya ayuhan nas insarifu faqad asamani llah yalla musul na ma dem len kon nak ñi nga xamé timit ñoko daan escorter parce que ñi ñoko daan garder bu nekk ci place ak yenn yi wala mu nekk ci xare bi wala ñi mbaral ko wala ñi fekk ko kërëm mais dafa am ño xamné nak ñoko daan escorter bu jugaan ñukoy top ñi fété wo nday jor ñi fété wo champo ñi nekk ci kanam gannaaw zikru man kana yahdu law sallallahu alayhi wasallam wa abu denga wala ho ñal nako abdullah an gisatun qad kana nekkon na yahdu dan escorte yoonu tubi wa amirun ak amir wa baraw ñi abdullah an gisatu ak amir ak baraw ni bokon nañ ci nga xamne bu daan yoonentou bi dox ñoko daan escorter Abdullah momu nak moy Abdullah ibn Rawaha ibn Sa'labata ibn Ibrul Qais al Ansari de nga de al Khasraji kenn la ci Umarawul Jeysh bi ci yowmu Muqtada ña beewon fofa ndaysan ci drapeau bu xex bu tang boba ñi yoonentou bi cité won tañu deej ci la bok de nga de Abdullah ibn Rawaha an gisatu nak ci mawahib moy jam la won bu ñu nit ku ñu la deeng nga kon mu ngi ñu ñi ñu am nañ ndam ngok Amir moy Ibnu Akwa mom timit baye tax la ci Salmata Ibnu Akwa mu ndeysana mom timit mu ngi shahid kérok Khaybar ci la gene aduna Baraw Ibnu Malik an-Nadir Ansari akhu Anas la Ibnu Malik fofil isaba teer bu ñu isaba wax na ne Baraw Ibnu Malik ku neexon baat la da dan dafa jassal yoonu bi di way sallallahu alaihi wasallam ci yeen ci bu yonentou bi tukki da koy dend ak mom diko kiyal wa iyyaka wal qawarir de nga ay yah ni nisa yonentou bi da naka wax ne ko mo ci ndikul ma jongama yi de nga tuddu nañ ci ñoom lu bari ci ay xabar am nga sax way yahdu gi manam ñoko daan escorte way ñu escorte bi bokku tak manam buñ ko daan escorte nit dañ ko daan wayal diko waxtana boy ko diko waxtu leele buy dug dem way di waxtan de nga diko wayal de nga de khutaba yi ñi nga xam ñu daan defar discours yi defar di jang discours yi ci kanam mbolo yi de nga de wala won yal nako Sabit ibn Qais qatibun bi borom discours qadana demon na bay jage han qadri wal saragan khutaba wu borom discours ya bay jage huñ ko de mufti yi ñi nga xam ñu daan xatte lepp lo xamne dañ fa nekkon lu leunt rek ci ñoom lañ ko daan delo ji de nga de ñu dan atté yi wala won yal nako Abdullah Salman Saydun wa Muaz ilayhim jëm na ci ñima lima la iftaw ak fité ko né ngay wax né dé nga wala won yal nako iftaw ak fité Abdullah la Salman ak Salman Saydun ilayhim jëm na ci ñu mo lima iftaw ak fité wa ibn Awfin wa Zaybatu ibn Yamani mi dal garé sé karam wa Abu Darda dé nga Ammar ibn Yasir kulluhum ñi ñepp ma waxal la fuqaw ñi deggon fiq lañ lepp lu la leer bo dajé ak ñom rek inshallah dañ ci xam lu la safa wa abu musa ash'ari moy wa abu denga ubay ibn ka'b bokko na ci ñi dakkal qur'an
ba yonent bi bokkon ak ñet ñu cité ne lu leen reer ci alquran set leen ko ci ñoña ba ibn kaab ci la bokkon wal ashari abu musa ashari ku jeme lawon alladhi may nga xamne qad hakamatu hatilonako hukama wa hatta kali fi amri sen bir fi amri sen bir moy digante kër muawiya ak yonon ak manam ali bañu joté hé mom lañu mom la ali tanon mu nekkon hatakat ba ni muawiya tané hon manam umar ibn al-aas mu dan taté dañ ko naxon sax mun kéro wa atiqun atiq moy abubakar usman suma ali umruhum ak sen umar ma ilihim jumna ki ñele istidaw ak gindeeku ku bëgg gindeeku bo gisi ñu mën nga dëpp dinum taxam na ay noddu kat wal muaznuna way noddu la dey fa mom bilalun suma awsun wa man moy ko xamne nambatu askane nako sadaw ak deggat ba ko awsu momu ku deggon ba suma awsun momu lan noddu fotol degg batam suma abdullahi suma sa'du ñi de kulun kep su ñom ru'aw way waxtu lañ li waqof saati waxtu julli lan sam waxtu julli liko topato kon gis nga bilal mo ci gëna siiw ibn rabah habashi mom mbirum tarjuma passé wonna bi yonent bi gënë aduna la wax dootu noddati moy ki ñëk noddu ci l'islam nak mu jigi mu dem fari de nga awsu muntu mi nonu noddu kat la xon ko tek awsu mom ku neexon bat la ibn hajar waxna ci neex batam gané amma wa rabbul ka'batil mastura wa ma tala muhammadun min sura wan nagamatu min abi mahzura la af'alanna fi'latan mashhura ay wa ilahu sayyidan arayn lan kida yemina kanu legi nak ñi nga xamne ño doon asfe yoonte bi fi nekkut ñi ko daan wutu nek ay orsiyam asfe wa nu wa jamhun na'ib kana nekkon na nu wa bu asfeyam bashir uwaifu suma man top go xamne taftahi dana xeret lu ñew ko hasbaaw jembaray moy usman yalla bako rusul khair yi rusko malaika yi rusko ko nim la ko waxen suma minhum top na ci ñoom bokku na ci ñoom abu lubana ay dan batay wa abu ruhumin kulluhum kep suñu ukala way wakil lañ way sukkandiko lañ ci nga waga sa naka non way waxtu lañ ko waga sa naka non wakil saib chala ibnu mas'ud ay dan batay naibun aju kurtu lañu ci yonentu bi haga sa naka ni aliya wa kawe suma abdullahi zaidun sibaun wa simak numailatun denga al a denga mom nga def de al umanaaw ñu hol la ñom ñep suma sa'dun muhammad najlu mas'un dal mas'un jott la bokku denga le ko sa denga abu zarin haddo lim nako qadama ñu jitu ñu abu zarin ci la bokku legi nak ñu ngi bind umaraaw ndax yi nga xamne ay umaraaw lañ ñu daan yoni ñu nek ay njit ay prince wolo ñal nako ash'ari imam ash'ari kala musa abu musa ash'ari khalid sufyan wa atta hadhihi ni umara wu don bur ya prince ya wa am ñom la yonent bi falon ñi nek ño xamne dañu taxaw melni ay bur bu don legi man nañ nek ay gouverneur wala ñi nek ay ministre wa abu sufyan ziyad muaz wa yasidun basan ñama baxna wala wu mengo go wamnu abdullah najlu ubayin kay doomi ubay abdullah ibn ubay kasmi abin men turu baywa qatta hawirina hanu baywa saqaw taxadi munafiq lahun bokon ci prince yoronte bi ki won way moy ki yoron deug dun julli yalla nako salatu salih ala ahadin min mata abadan ko tamu ne qasabun asqiyaw ma taw kera bu ko julle sax ma adam mo tafale ko nafiq la ko julle munako su fekke nafiq la sama julle gi do ko julle du ko jarin dara way bi ay je wacce umar la andak ne ko li umar wax nga won defo do ko wona julle salatu salih ala ahadin min mata abadan de wa ali wa ali mom nak la yonntu bi falon mu nek bur ila zawi yaman arkan nek kono yakdi li hatte lahum nyalen woni ama baxna ka daw hatte ba suma wala top mengal na usman de nga suma wala topal na usman amrun umar wali mengal lil hajji yal hajji atiq abubakar de nga de wal budunu gelem ya ta jahat goga ha un drom la li hatte suma nyal abubakar wa kafu nukhin ak nyaatu gelem di taha mu ñeul yoonte bi bu hiye mom nak kulluha lepp ak ihdaw ak hadiya lil bayti ñeul kaaba la mu ngok denga abubakar la yoonte bi for manam la yoonte bi sampon mu nek commissaire affaire police nas bi buñu deme ba ci yoon mu tofal ali mu tofale ali nak abubakar taxawona fogg ne dafa matu ba tax ñu yoni wat keneen dañu yoni hat keneen
muy taxaw taxawaayu ndeke nag bokkuñu ay mission ndax booba baraa moo wàcc yonent bi nag ñu wan ko ne ko ki koy jàng ci sa dereet lay bokk moo tax kii moo yore affaire yi kii moo yore affaire yi kii bi léegi nag ci la waaj a dem waaw aleykum salaam léegi nag waaj a dem Aboubacar bi mu départé Ali ibnu Abi Talib topp ca loolu mi ngi xew ca aja juróom ñetteel ga ci gàddaay bi léegi nag ba mu demee Aboubacar moo jiite at ji waaye mbiram njàng ma aaya ba wane ne fu mel ni yàlla yonent bi nga xam ne dana firi kóllë rek ñu doxoon ni ñu fi mushrikino yépp gannaaw ren benn xéefér bu mu fi xaj ceeti fala taqrabu masjid al harami baada hamihim haada waaw booba nag Aboubacar amoon na juróomi gélém mooy ram suha dégg nga ak ñaar fukki gélém yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko moom dégg nga su ko defee nag muy ñaar fukki gélém yonent bi ak juróomi gélém yi Aboubacar yépp ñu ray ko haddiyal ko kaaba gi ak xajkat ya ñu jëfandikoo ko moom lay wax si ni ne ar dafa tofal na al mustapha kuñ tànn ka ilayhim jëm ci ñoom xujjaaj ya àll yan xàlliw xaari an muy ak jàng tawbatan suratu tawba uhum ñoom kuramaaw ñu tet lañ bi Aboubacar demee ba ci yoon rek ci la yàlla tofal xàll yi ne ko ci la yonent bi tofal xàll yi ne ko topp ko bu demee nga taxawee mbiri nit ñi ci wàllu aj ga nga jàng ci nit ñi baraatum lillahi wa rasulihi pour mu mën maa représenté ci mbir ya kon ñooñu ñooñu nga xam ne moom la wax si noonu nag dégg nga de Omar mii nag mooy Omar ibnu Lahas waa ibnu Wail Assahmiyu moom lañ daan dàkkantale Sourdahaa yi borom njombane la woon moom laa la wax moo naxoon Abu Moussa Ashari ci xarte ba bam jotee ak xàlliyu ak tabaarakallahu Muawiya bañ jotee léegi nag am na ay nuqabaawu tànneef lañ ay sang ay xawaari yi ne yi fa soxodun soxood ya ab bëri na ay soxod ñett lañ Saadu ibnu Rabia ibnu Omar Abi Zahr al Xasri ji mooy ki nga xam ne dafa shahid ca xarib Uhud ak maanaam Saadu ibnu Xusaymata ibnu Xaarit ibnu Malik Awsi ak Saadu ibnu Obaada ibnu Daylam mu ngoog ñuy bokkoon nañ ci nga xam ne ci nuqabaawu lañ muy ñetti saxib yi sa dégg nga soxod yi kooteg Abdoulaye Ousseynoun Thiala Asaat Mounfir Thiala kasa naka noonu kasaalika naka noonu baraawu ca la Rafia ca la ku lu waxal ne Obadatun ca la wa Abu Hey Shem sa la bokk Abdoulaye xum ñii ma limal la nuqabaaw ñooy tànneef ya lu baaxoon lañ amoon na ay lujabaawam ya teg ca ne ñu tedd ña wala woo ñeel na ko Jaafar ca la àlliyu wa sibtaahu ñaari sëtam yi Hasana Xuseynu Xatiq Aboubacar wa Xamsatun ñoom ñu jabaaw ñoo ñu tedd ña Xomar Jundub Xoseyfatum nu Yamaan nii Salman Bilal Xamaar fuddalaawu ñu baax lañ fa moom miqdaarum fopp seen miqdaar na kasa nak nu Abdoulahi min hum bokk na ci ñoom waxa kasa nak ñu jabaaw ñu tedd ña xawaari yi nayi nag qul waxal ne Talhatu ca la wala xawaari yi qul waxal ne Talhatu wa Zubayru suma Saadu kasa nak nu xulafaa mooy ñeenti xulafaaw ya dégg nga Xamsatu Jaafar kasaalika nak noonu Ibnu Awfin Amir man mooy ki nga xam ne sa la torox noonu loxo ñel ko ahdaawu noon ya suma Ousmane topp Ousmane nag ñu masoon koy doomi masoon man mooy ki nga xam ne xat xamoo xittihoo na ko iqtisaawu ak tàpp min xubbilaay ngir sopp yàlla dafa bokkoon ci ñi ne woon dañu tàpp seen bopp léegi ngi noontu defee ne masa waar wu rëy bu xéeme ñoom nag ñu dajee kër Ousmane Ibnu Masoon wax ne dootuñ lekkati yàpp dootuñ sëyeteeg soxna yi dañuy bëccëg yëpp dañ koy xoor waaye tamit guddi yëpp dañ koy naafi la di ko yonent bi déggee nag ne leen dégg naa li ngeen xittihoo de waaye nag maa ngi leen di xamal ne man raxiba an sunnati fa laysa minni man danaay nelaw di xeewu xam ay soxna tabaarakallahu lu ma bëgg a def ci at damay xoor damay xori kon tamit ku ma bëgg a roy roy ma ci li ma ne waaye diine ji nag duhul diine yi xëppal Ousmane Ibnu Masoud noonu mooy ki njëkk a génn àdduna madinatul Nawar mu leen fa njëkk a suul waaw ndeysaanam dañ ne ma moom moo daloo daal xarmeelu madina ya ku baax la woon ku dëgg woon àdduna la ku bëggoon yàlla la amoon na ay attekat bu doon léegi mooy nga xam ne ñoo yore wàllu sise lépp lu jëm ci atte dégg nga xam ne ay procureur lañ lépp lu ñuy war a atte bu dawut ñoom du dem moo ak Ibnu Jabal moo ci jiitu wa Abu Moussa Ashari wa Aliyu kaana nekkoon la day min hum sa ñoom xaddaaw ak xatte la dal xusuñ fa xuloo xuloo xam ne rek ñoom ñoo daan xatte dégg nga
ngok amona tamit fukk yum degalon aljana ne fa aljana ngeen jëm mo fukk nit la ko ma sax zubayr yu tala sa'du sa'id jami'an bole sen wamnu awfin wa amirun alkurama yu sedd ñina ñi di hasratun fukk la awjaba waral na dinana aljana xale fi ñoom sa'd talhat rahat min ci ñoom la bok kasa nak no khulafa wu ñent khulafa wu jeex nañ rabbi yo sama borom bil hasratu ci daraja fukk yi kiram yu tedd ña inna yalla nga ñu fegal sharal aadi ay non ya turan bole sen woni am baxna wa qaw fegga kon fukki la yonent bi defalon aljana kerek bam len defale aljana kerek lañu gëna gor gorlu rawati na usman waxon na da na nafila witax kamil bi yepp ta kerek lañ ko waxal nak aljana nga jëm kon ñom bu ñeen musana fal dañuy jax way ko gis ñi fal ko muy sabaru di ho mbokam yi di togg ay ki ñu ko falé bayu rafa def ci da kana nekkon na sa'du sa'du li walindi aji mengo li suqi makkata marché makka bi sa'du lako yonentou bi baye won ñu defalon aljana xamne moy topato lañ fay jaay ndax legi ran la ku neex nga jaay ci marché mais dañ nan contrôle marché julli ñi duñ jaay sangara do jël lu bon diko jaay diko am ci lu du bon lo ci rax mo xam soow la mo xam dugub la do diko jaay do jaay cigarette yo yep ñukoy wër diko topato wali faruq ñi yalla umar ibn al-khattab taybatul khayba marché khayba kharaba ak gis yo xamna marché ba na tang marché medina ba nak ñu tek ko ci loxol xamar kep ku fa bëgg jaay lo war sa jaay ak prix ñu bëgg yok prix bëgg sonal nit ñi xey rek ñu la neex jaayé umar moy dal ci sa kaw xamna na fo baana lu won ci leppam biiram ak bitem amin wa sura ala nisaa wa kana nga xamne holu won na len sax pour yoon len ci ay soxnam ngir holu len dal parce que ko wor dafa jafé bismillah wa jappal ne wawna awfin ibnu awfu moy abdurrahman ibnu awfu tudon na mbiram ci fukk yeen dagalon aljana wa malik ibnu rabi'ata di abu usayd as-sa'di lansari la abdul bari waxna ne moy ki mujjede ci ahlu badar denga moy akhiru man mata min ahli badrin aminu ala ku yontu bi xolul ci ay soxna ñu fekk ci won badar mo ci mujjede moy malik ibn rabi'a wa bilal bilal chala wa mu'ayqib chala hadhihi ni de umanaw mo ñu yonentu bi wol won ba dañu yoni ci ay soxnam amon na timit ay leer de nga amon na ñuko daan wayal soora bu doon legi ñoo doon journaliste yi nga xamne ku jenne titre ci yonentu bi rek ñoo la koy dello yalla mayon len lol ñuko daan dakku wa kaza naka nuno abdullah ibn rawaha hasan ibn sabit ka'b ibn malik nafaho dakku nañu xam taa wala ci yonentou bi hum ñom soxara ñu doon way kat def na dakku yonentou bi ku bëgg wax ci yonentou bi lu dul loola rek ñu dal ci sa kaw abdullah ibn rawaha dafa doon way ndax mom sa kaw imru khaysida al ansari qasri ji de nga de moy ki nga xamne moy ki nga xamne nekkona ci kanam yonentou bi sallallahu alaihi wasallam ci umratul qadaba moy umra ak jubo ga lañ koy firé ñu bari dañ ci jumne umra al qada umra ak fayga dégg rek umra dool luñuy fay sunna la mo taxawon ci kanam yonentou bi di wax ne khallu banil kufari an sabilihi al yawma nadarra bikum ala tanzilihi denga darban yuzilul hama an muqilihi ويذهل الخيل عن خليله ويذهل الخليل عن خليله من ينهي فيري باي لين يونو يونتو مو ديم ديكو موي كاتنا لين صد اي دور يو خامني دا نا تيقالي سيد كانغو بوبمي اك سير يرامي دا نا فاتلو قريب قريتام با حسان ابن ثابت ابن منذر ابن حرام الانصاري خسرجي كون يو بوكو اسكان ودون يوي كاتو يونتو با ديسان موم لا يونتو بي دان واخني كو روح القدس دي جبريل ميغا اندك ياو وفي الخبر أن روح القدس ينافح عن حسان ابن ثابت ما دام ينافح عن رسول الله من فيك مي داكو يونتو بي ديكو اي ديك نكوي بغا اي بال مودال سي سين كاو ديكو تاغ جبريل لا اندك موم كعب نك موي كعب ابن مالك موم تيمي تبارك الله كين لا وون موم ابن سلمة
al ansar yu salmi yu bi fathay de nga way kat la xon bu dan dak yonent bi de nga legi nak ma ngi dug ak yow ci ay ndaw yu yonent bi wol won jox len ay letter ni koy yobbu ci bour ya yonent bi ken xamul hitem hitem xene na kim toge madina ba pare ba placer dafa commencer nak bind ay letter tek ko ci loxol ay nit melen yobul len mako bi ci bouro Egypte mu Qalqis bi yobul len mako ci Kisra bi yobul len ko ci Qaisar bi yobul len ko ci Nangam ba bour yepp jeex yepp nak wax deug yalla amna ci ñu tub lu bari amna ci ñu tub te rafetlu nañu leer ba kenn rek di Hiraq la bu di bouro Hiraq ba mo xotti leer ba yonent bi ñaanal ko yalla mu ngi te nguuram ga ci la jëlé toroxtane ba tay ci la jëlé torox la jëlé toroxtane mom waaw fi zikri kutabihi sallallahu alaihi wasallam wa ibn sa'd ke de nga li moy ñi doon bind mom lay ñëk xofa re moy lettre ni ko daan bindal lettre yi nga xamne tay bu doon ci jamono ngay wax na ñoy secrétaire ñoom la ñëk bind ñoom la ñoom la amul parana doora wax nak mi nga xamne ñoom daan yoné ci lettre ya kon zikru kutabihi kutabuhu bind katam ya di secrétaire am ya ibn sa'd chala man na jaar fuk juroom ñatt wa zubayrun chala wa ubayun chala wa sadatu sang ya khulafa ñu ko wut won abubakar umar usman ali chala suma sahru top sahru chala moy abi sufyan na ñu muju ñela ndax bimu tuube ci fatu makka la de nga wa talhatu chala wa ibn qais wa yazid chala zaidun hum ñi khutaba wo joxe katu discours lañ won fa muawiya وابن حسنة عمرو وحويطيب خالدان نياري قال ييب تي لاني الله وك الله تمي تي لا بوك دنگا دي ني ньо جيغا خامل دا فلا نان دافا دا جوخ ньо بو حفان واتم ньоكو دان بيند يونت بي سوخلا تيميت ньоي تخاو ديكو بيند ناخ لولو تخ فامي ني جيب تي القران بو نياموتون بيند با بيند كاراموتون دو سوتي حمزل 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 تيلا سومم نو يماني خويفتم نو يماني حمزل ناك جارنا تخاو كو يالا مايلا mo doon sangu janaba ba ci diggu bi rek yonent bi fosse xare mo dag sanguma dem fekki ko ci xare ba yalla dogal mu dem ci xare ba ñi tay ko yonent bi ñi malaka yu matti sangam ma mu dem tiexe dem xal janaba xam nga fa la fa la mbeug dem Hudhayfatu ibn Yamani jarna taxaw mom timit moy ki yonent bi deewon ay secretem lim xamono yonent bi bari na ko jage ta xamoko sax ta musna tok yonent bi zafiral ko listu nafiq ya mu tok ne man dañuy nafiq ci dekk bi yepp xamna len ni dem ba wiira xomar xoko ne ko mba bokuma ci mun ko deete sori nga de moy qibu chala fa abdullah ni ma baxna ba waaw delo ga fa husaynun aban amir minhu ci ñoom la bokku hamsatu kullu hasi kep ci ñi atqiyaw ñu ragal yalla lan legi nak sallallahu alaihi wasallam ngok ad nga ko don bindal legi nak dina la wax ñi nga xamne ci jamonoom ñoom mokalon alquran boole ko mu nekk ci seen deug way ñi tay ñoko doon bind di secrétaire di ñaar fukku ak juroom ñett 28 alquran nak ñuko mokkaloon ci jamonoom passé bu ñu fukk ñent jamaa dajale hon alquran alquran mo atama buñu magal ba zaidun ñoko daan dajale mokkal ko def ko ci benn place way bu kamil hamoud de dañ ko daan bind rek ñoom timi ci ay yax ci ay der ci ay xanci ci ay xop waaw ci jumtu kay yañ xamoon way do keuyit amut zaidun faydun musabit wa muaz ubayu ni'ma ba'na wala u mengale ga tofale ga wa abu ayuba chala tamimun chala wa usman chala alazi ma nga xamne asraqa jol nabi ci mathaw makka sama minum tok bokku na ci mom ubadatu wa ibn mas'udin wa man ak ko xamne tud ma defna askane la ñol ko dardar moy abi dardar rek la ko wax abi dardar ci ñe makko na alquran dajale ko ci la bokkon denga denga lotek wa aliyun aliyu chala ha qaisun chala wa salimun aidan batay chala bok wo mom salim mom maula salma mba yalla salma la jamam la won fahum ni malimal la qurra'u jankar la mon alquran la wa abu zaidin awda limef na minhu bok ci ñom wa kullun kep minun ci ñom hafizun mokkaluna alquran wuhum ñoom ñepp timit quramaaw ñu teddor lañ ñoo ñi nga xamne ma quran xali yu am nañu wax ne fukki saar rek la mokalon gën xara ya taxon gënaaw ci gi nak la teju bi yoonentu bi gënne haduma juroom benn weer dora mokal alquran tamimu dari ibnu awsat ibnu kharijata ibnu sawat ibnu khuzaimata ibnu dira ibnu adi
mom lañ ko askane re ibnu hajar wax na ne moy ki ñëk taal lampu ci jakka yoonntuba ante ñu am na lu reey reey sayyidna usman mom ken du ko présenterati ay mbiram leer na mu ko ñi ñoo ñi nga xamne dal tabarakallah ibnu mas'ud mom tu bëc gis na ko mo doon mindaanu yoonntubi abi darda mom mom moy onwaymir ibnu amir la onwaymir ibnu amir mom timit non la soxna moy umu darda al kubra mom timi sahabi ci la soxna ku ndaw ka nak di umu darda as-sura koku tabi'atullah moy darda di domam de nga legi timi nak ma ngi ñew ak yaw ci nak gannaaw tud na la secrétaire yi daan bind muy 28 tudal la timit ña mokalon al qur'an ja dagale ko ci ay yah ci ay xop ci jumtukaay yañ am su joya jamono waye dootun kamil xam nga yonentou nek na ci ba genn aduna kamil alquran bo meuna dagale ne mi ngi ni amut ni ngi genn aduna nak ba abubakar dem di xexat muslimatul kasar ak mbolo xam ci yamama ni ray ñu bari ci ñu mokkolon alquran lu mat juroom ben fukk ni ñu xamne alquran nek na seen dëgn ci la nak legi omar ibn khattab waxtan ak abubakar ne ko dal alquran bu nek ci dëgn nit ñi buñ ko baye ni rek bu nit ñi dexe rek alquran dana effacer wu ta kon ñu mudd ni dañ am problème Abubakar ne ko naka lay defé lo xamné yoonentou musuko def lolou Abubakar ko ci ka wax mais lolou bi daala yoonentou ko fi ñëgg ñu diiru def ko ñu mako def ñu ko dëgg la dé té lu baax la té Yalla wax nañ def lu baax ci la nekk ba Abubakar d'accord Abubakar ne mu jigi Yalla léral sama xel comme nim léralé xelam Umar ibn Khattab ñu doora dem séti nak tabarakallah ubayyu séti timit manam Sayyid ibn Thabit ak ñu ñom ñoo xamné ñom ñi formé commission lu man ñent timit ñoko jité tabarakallah nak ñu commencé nak di dajalé ayé bu ne nek na balañ ko bind ak fañ wax né fañ ko war def ñaari nit ñokoy séddi ñaara koy mokalé ci nona ak wax place ba mu wara nek yépp ci lañ nek dajalé ko bam def ben ayé bëré muy laqad ja'akum mu jëk suratu tauba kenn ni rek lañ fekk moko man ci nam fa wax né fa la wara nek muy abi khusayma ñu ben kon biñ ko bind dañ ko bind bañ dem ci abubakar na akay bind leen ko mom kenn nit la waye yonentou bi defal na ben cede muy cede ñaari nit ndax dafa am ko mo sa jaay gëlem mom yonentou bi mu fay waaje nim ne fayut ko abi khusayma ne ko fay nga ko man mako cede yonentou bi ne ko def na sa cede muy ñaari cede lolo taxon nak legi na gannaaw sigi yonentou bi bi abubakar genné aduna ñu jël kamil ba jox ko umar ibn khattab umar genné aduna ñu baye ko hafsatu mu jigi nak usman ibn khaffan tok ci khilafa bi am ben xare bu xew fele sham yu ni hufaybatu min yamani mom na bam deme dal nam fekke ñoñe jange alquran am na huute ak ñam baye medina mu ñew ci usman ne ko fogg nga taxawat ab taxaway ci alquran dajale lepp def ko ben kamil jange mi nek ben liko may li dal yenen téré wa tawret ak wa lijil ci muy yahudi ak nasaran dana ñu dal legi na usman formé commission seydou mom timi ñeko jitté la bu baye ñoñu ñu tagalé ko defaat ko baax baax mu ne bu ngeen huuté ci baax rek na ngeen ko biir ci luhatu qurayshin ta huuté won nañ ci baatab tabut ñu ne taw mabsuta la ñu ne taw marbuta la usman neen bindu ñu ko taw mabsuta lool moy luhab wa qurayshi ñun timi ñu jox seen formé gor gor lu dajalé lepp ma sha Allah ba lepp paré usman nak legi dajalé lepp kamil bu jitu ba fi neexon yépp lak ko baye nak basam nak def ko ay mool xamna copier yonne ko bare misra bi hiraq ci capitalu dine yep waye and ak lolou lepp amuton tombe nak mu jigi bi usman genee aduna aliou ñooñu abdou malik ibn marwan gannaaw ñoom mu ayé bam ñew tok nak mo formé ben way bu ñu tuddu abou aswad lan digal abou aswad doli ñi ne yahya ibn ya'mur digal ko nak nak legi nak nañ djublu ci alquran ñu tombe ko mas ko sidda ko am di xisi bi ak saari waye nak nekkon luñ xam mokal ko nona ci lamiñu yonuntu bi waye du hutone luñ jëmmal yaxal ko nona mi ngi melni makoy misale mi ngi melni rek entrepreneur bi naka jek avant muy tabax bâtiment bi nekkon luñ tabax ci xolam bam xamni ni la wara mel kon waye nak leen li defon rek may nga jakarlo mom man ci at bëgg lolu kon lolu tim ñom ñoña saari ek xisi bi ek yoy neexon na luñ nekkon ba pare ci seen xel waye nak ñom nak ñoko jëmmal non abo aswad abdou ali ndax liko arab yi ci sa amuton tombe motax ba legi nga gis bu ñu di bindal safar ñu xam secret deug duñ tombe alquran duñ ko mass dañ koy bind ci nak wacc ndax amuton lool baye na da nañ ko ci jangalé ndax bo bu jige mu jige na bi jaxaso amé yaq yi qata qaf am ci la jëndi tombe ak mark yi pour léral lool rek moko andi legi na xamona ay lettre yum daan bind bur yi mom yoonentou bi sallallahu alayhi wasallam buriya bin na len la tax yonentou am ci tes
wala ho aji nek la ñeal ko mam khalifa ay wax rusulun ay ndaw kiram ñu tedd lil muloki jëm ci bur yi ahlu fadli ñoo xamne borom gëneel leen wasaadu fu nek ay sang ko ramaw ñu tedd rusulun mustafa ndaw yi yonentu bi ila kulli qawmin jëm ci nañ ci bëpp nit ku ne rat nit nek yonentu yoni na fa ndaw sahi mo degg nañ xawlum seen wax ja xakaaw rek leen ko safaaw yonentu bi nak du yoni koy lapato bu la yonne boy wacc ci rewuma rek ya president abri wu yeenay xam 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 waye do yoni mukk na yonentoma yoni ñu yonento ko yoni mukk bo deme rek la wajay wax rek ngay xam yarant nak amna ci ndax bo genné ci rewuma dang ko xamaat da nga deggat lang wala bet ko lool day tek ni yonento degg na lang ya ndax dañ jox nañ ma xam xam way ndeuk way mujj te lool lang yi ci la bokku nga de ci wéru muharram ci hatam juroom ñaar ci gaday ja yoni len ci ay bur yu huté ñom juroom ben yeb bañ waccé ci réew ya bañu dugg ci manam frontière ba rek lañu dégg lu xap wa réewuma arsala yoni na al-badr wéru moy sayyiduna muhammad khamran amar la yoni li najasi jëme ko ci buru najasi moy buru éthiopie ba de nga de buru najasi bo moy ashamatu wala ho ñal nako taatu top bi ci won wasi daw ak jinde ko mom gëmon na yonentou bi ba mu ci sandaysan mo yonentou bi ba dafa darona bayyi nguuram ga ñew fekk ci yonentou bi ci medina yonentou bi nak ne ko comme gëm nga diine rek loma sori sori jage nga ma waye bo gëmut loma jage jage sori nga ma legui na man nga top to sa nguur dimbali sa population bi fala nek ba genn aduna yonentou bi fa sa bay ben bi sa nga dem ci Allah ba def ñenti sappe mu ne najasi yu lay jité ta xolal éthiopie ak medina bu koy avion dinaaw dama hopp ñaari waxtu ndax digënté jidda ak medina rek ak éthiopie ñaari waxtu la koy avion dinaaw malina ci la jëlé né mom rek moko jakko kenn xamul droit jullé ko fatu kenn ñu sa mbokk dafa gañu ñi arabiy so di nga taxaw fi diko jullé imam safi ne akay comme yoonentu bi def nako rek ta mom lañ ñu raylo man nañ ko def laqad kan lakum fi rasulillahi uswatun hasana de nga def ñi ne dañ ko ko xénul bam jakarlo ak mom motax man ko julle yalla rek xam dal way julle nako wa hiraqlu hiraqlu qarada delo na lettre ba mom la la wax batay dihyatul kalbi denga dihyatu la delo mom lañ yoni won wa hiraqlu hiraqlu manam qadra da delo na dihyata kisra da delo na abdullah mom saqa ko tahdila fa na ñaan mustafa ku tan ci halli waral ko li tamsiikh kitab bi ngeen mo ngati lettre yonentou bi waye fu musiqa mo ngati afna asqiya ni takhadi mom dafa jël lettre yonentou bi xamut ci mu xotti ko mo ngati ko yonentou bi na yalna yalla mo ngati seen nguur kon gis nga waxagum na la ñatt muhammad umar moy ibnu umayyata abdamariyu sahabi la muhajiri la najashi la de nga manam mom lañu yoni hol ci buru éthiopie ba turam deug mo don ashamatu don kon waxna la ko de nga mu rafetal l'islam am nga lol bax lol am de waxna la ko yonentou bi moko ki rek dem taxaw fa lay julle ko de nga hiraqlu mo don malik rum telephone ko mom tabarakallah bañ ko yonne lettre ba mom dak nanguhut ci bañ ci muwahib di annahu yuqal lu dañ ko wax qaisar wa hamma bil islam awalan suma lam tuwafiq rum begona jebelu sax waye wa rum yi d'accord ñoy ñamu jité ñu ne ko dal mënu fe nek di islam di ñu jité mu ragal len ci nguuram ga nak mu nga bu tey bopam dihyatu moy dihyatul kalbi mi nga xamne bu daan jibril di wacc da daan yore melokanam mu ko rafetone la won timit kéro bamuy tuub sa yoonentu xawna te loxam ci mom dafa ñew ni day tuub yoonentu bi ne koku wo tuube yalla jigeel sa bakkar bu ne ko bala nga ma wax lolu wax ma li ma wax lima def lo def mu ne ko rayna ñeen fukki doom yi jigeen ku jiddu bu ne jigeen la ma ray wa ta bushra khadum bil unfa allah wajhu muswaddan huwa kafin yoonentu bi xawa taxaw jibril ñewat ne ko na wax asadu an la ilaha illa rabbuk bu ko waxe yalla jigeel ko lepp mu wax ko nak lay sira yoonentu bi al islam yajju bu ma qablahu islam day mabal ko jitu won lepp ci mbon mom dihyatul kalbi mom nak jibril bu dan ñewal yoonentu bi li gëna bari bu bam la dan sox melokan ku rafa don la mom nañ lay yoni won nak ci hiraq la nga xamne moy buru rumba de nga de
Abdullah nak moy Abdullah ibn Hurafata ibn Qaisin ibn Adi As-Sahmi mom moy de nga mo solo hadith bele nga jangone yonentubi ne yonentubi terena lek yap tobaski gënal ñett fan dañu bëgg yap tobaski na jëru ngay denc na sa filister rek mu jëm fan yi dul jexati saraxé ci gay maye ci nak dañ nga lek ci diram ñett fan yi ay man naam bo naam filister xawé bu ton yalla rek xam de ko de nga ñu ne hadith bu wéru wér la mom moko solo mu ngok لوتك ولنحو المقوقس بولان يخي غاي واخنا و امدا وينا خاطبا حاتب لنحو المقوقس جيم تي والو مقوقس الملك كيبور سما عاد و توب دل ديكل نكو اعتصاو اك غبو اك موسل موم نا غبوت waye tamit weddi hut moy muqawqis moy bour ba nekkon egypte bako lettre bi ñewale moy hafid ibn abi baltahata daga jangon nga mbiram ci mbiram kali mo defaron lettre ba muy jëm fele ci makka de nga moy yoni won lettre ba ci wa makka di len solo na yonentou bi mi ngi bëgg dox ñew ci yeen ci xisa bu guddu de nga mom la yonentou bi yoni won ci bouru Egypte ñuko daan tuddé muqawqis mom nak ndaysanam mu yëkëti ay hadiyé kado yu bari may ko yëneentu may won nak moko may mariatu qibtini mu yaay ibrahim moko may mbokam ma di sirin yëneentu may ko ben sahabi ibn tibbi hasan ibn sabit mo jur doomi moy yaay do abdurrahman may nako baxla buñ nan tuddé dul waye timit gis nga ko ak benen baxla bo xamne dañ ko daan tuddé mabur mayon nako am mbam maye nako timit ben ndax bu da yonentou bi def lepp maye nako may ko ben mexe yonentou bi da ko na ñibi ñun duñu febar ndax ñu lañ yo xamne bala ño lek day fekk ñu xif lool te bu ñuy lek bala ño reg fekk ñu juk te di ko koy def do febar te febar da na ko yass parce que febar yepp ñu ko jël siñ kambu biir rek mo ñu bo febar ni way ko yor sa biir da xamoo noy lekke xamoo foy lekke lu la neex nga lek so nga febar suuf bi jamono bi lek lo xamul xewé ba legi ci la febar lo xamul xew ñu lek xamu ci dara dagale ko rek ay bi yi wute bari bu ko def de nga defar ndab ben kuy meubele af sal lepp ñu yëkëti ko jox la ngay lek rek ko nga febar lo xamul ken mu ci dara de nga motax kon wal hadaya hadiyaya minha bokku ci bataun ay bagas wa amun ak jeder wa himarun ak mbam wa bakhlasun ak bakhla shahbaw bu xec way nako yëneentu bi wa ila haris jëm na ci haris bur la deng al amiru kay bur suja'un suja'u ibnu wahbu denga de suja'u ibnu wahbu ibnu rabi'a ibnu suhayb ibnu malik al afdi bokku ci bani qusaa mi khalifu bani abdus samsid bokku ci nga xamé la ñoo gadda yon jëmon ethiopie ci ngeelben ga mom la yonentu bi yoni won ci haris ibnu abi shamir al khasani fo don buru khasan denga de ak jiblatu ibnu ayham denga mu yoni ko ci balgha denga haris nak mom da nanguhut jebaluhut ni muslu yalla ci lolou waye jeblatu mom murtana manam duguna ci l'islam ganaw sik mom murtatat ci khilafa umar ibn al-khattab ni sababu nak murtatam comme niko ahlus sira netale dañu wax ne denga wa anna fazariyan ben way bu dekk ci bani fazar wati ala izarihi fi tawaf fahluhu falatamahu jibla fa denga fastada alayhi fasariyu faqala manam dafa bëgg wax manam ben fasariyu dafa ko laalon ci sir ci jamono bañuy wër kaaba ga ci aji mom tamit ne comme bour la mu yegg bopam pesko te xam nga kaaba gi xamé wut bour ak bato dañ ko pesé nak waji fayu mu ne ko xana xamone man bour la mu ne ko man yoyu sama yoon nekku ci ñun ci l'islam diiné xamalé la ñepp wara xam ñepp xam rek ci lepp ci la nak nar mom yeug bopam dal di dem sam ni bi am demé mu soppé ko nasaran dafa bëgg mom bëgg yeug bopam rek wa kon lool tamit baxut lo tek suma hasafo nga tega wa hasafo ñaax nako suja hasafo ñaax nako way suma kan top nek na dal mina ci ba ibawu bañ dal dem na way d'accord waxna wax ba bëgg day way d'accord lo tek
wa salita salita gor la mom la yonent bi yonni hon li halkata ci baba ci buru halfa denga de mom timit mom la yonent bi yonni hon modon buru yaman salit bi ngi ko ñewale lettre ab yonent bi muniha sayonent bi de limay xote ak rafat man de may sha'iru sama wa sama nit ñi may sen way kat may ki leni joxel discours denga way defal ma len ci mbir sa gannaaw ma top la legui nak salit wa ajasa salit bi ja'isatin hasanam joxna ko neexal yu reey yu bari denga de li hausata wa sumamun denga adda qalat wu tabal nako huna fa sahaba ya fi minati ci yor amu amu jig moy momu gina tub na dal dugul ci l'islam waaw denga dugul nañ ko ci l'islam afaruhu jarjar nañ ko nitam ñu fan qadahum matu ba'da samani gannaaw dir yahab dana may lahu ya allah dinu wa dinu bani sal ko sopp ko mom kilifa gi mu nek ci nitam ñi nak bañ ko deysaan ba mu tuubé ta moy sumam ibnu asal radiyallahu anhu al hanafi yamani fo jele nañ ci sayyid bukhari mu ne sumama dafa gennon di hajj am ñangal ci julit ñi japp ko legi nak ñi andi ko japp ko jar xew ko ciaki bunti ciaki jakka kama ya yaronte bi sallallahu alaihi wasallam ñewal ko ne ko waaw ya sumama fa qala mu ne nek fi yow mu ne ko yiw de mo nek ci man su fekke nang nga ma ray ma de nga de loma tag rek ma tagoko boma delo timit batay baxna ndeysanam ci la neewon mu nek fa ñu ngandil ko soow muy naan ci yoyu mu jigeen ak ndeysan mu jébalu waaw de nga ñu gëna jébalu nak ndeysanam ad khalat ko fil mesu sumam de nga ko tek ki nak mom ba mu jébalu nitam ñu dañ ko japp ki dañ ko japp nañ ko mom lañ jappon jaam muhammadu gannaaw dir mom la lay wax non moy sumam mom la la wax ne te li xisam bi non nga xamne dañ ko jappon jaam ci yoon wi ci fariyatu bobu ñoko japp ñu xewon ko ci jakkay yonentu ba o de nga de wa jarir li de nga jarir li zi kulal wa amrun zi amrin xam nga manam bur yi nga xamne dañu won dekkon yaman dañ leen daan dakantale zi do daan deg ñu naan sayfu ibn zi yaqam waaw degu ñu naan zi si yasan zil kula si nawas ak ñu mel ni ñu dul ñom mo tax nga deg mu na jari li zil kala ñel nako mo xamni wax zil kala de nga de wa amrun ak umar aslama jibrul jumlatan bo le sen fu ñom so daaw ñu texe lan comme tay bur yi nek fele algerie bu lañ leen di wax abdou khassis bu tafliqa yu mel non ngay deg waaw comme ñu kenn ku ne askani hada de nga wasara dokhna abdun amrun umar li abdin denga jëm ci abdu denga al jul ni diyu bur la wajay far ak jay far legi nak aslama jebul nañ jumla tan bolé sen won neex ma baxna faaw saga kon amar la yonentou bi yoni won ci ñaari bur yoyu jay far ak abdu bañu demé ñom ñal ñu jebul waxta da jinde ko na bi nahrayn bi bahrayn ci bahrayn tu qatar qawmun nit bi taat yonentou bi iz atahum balen dikale kitabuhu la tarba wal allahu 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 ibn al qadir bi la yonentu bi yoni won mo ngi ngi jebul wal nahwil kazzab jamuna ci musaylimatul kazzab ngay wax ne qatar dokhna amrun umar li nahwi musaylimatul kazzab jam ci musaylimatul kazzab wadda ha ko tina shirkatan ak bokkal ne mo yonentu be bokku nu boogi mo waxon ne innal ardu niswaha li wa niswaha lak mam khadifa ne wa zalika lolu iftirahu ak dud la mom biko lettre mune ah yow yonentu ma yow ño bokku ni isusi genn wal ak yaay seen yonentu genn wal ak ma seen yonentu yonentu bi yonne ko lettre ne ko min muhammadir rasulullah ila musaylimatil kazzab innal ardu lillahi yurithu man yasha'u min ibadihi wal haqibati lil muttaqin laysanam fa la nek ba mujj abubakar khex mom jige lañ ko ray ku nit wax ci yu ñu nga xamne mo rayon hamsa moko mujj ay kero bañ ko raye sax sahaba yu bari dañu contant fot su jot wa gasa nak nun farwatu mom timit ataw dikal nako ibnu sa'd wa hadaya wa hadiyam ya kana nek na minha kana bokkal minha bokk ci qubaw darjan ki qabaw ki li ngeen wax ki qayma xabaaw yi ñuy def ni naar yi dégg nga musaylimatul kazzab mooy ko ban kooku nga xam nga woon jéem a topp suñu alquran naan yaa dafdaxu bintu dafdaxayni
ilama wa anti tunaqnaqina a'laki fil ma wa asfalaki fit tin xamul ñak fayda ji xam nga du wax dara nan al filu mal fil wa ma adraka mal fil huwa qurtumun tawil ناتي تخنا دنگا فاستا دا جيندي كو نا فارواتو موم دوغ دو سي الاسلام واي وقت صلبه باندر نانكو و الى حارث غاي واخني و ينهو دنا جبل مهاجر مهاجر الى حارث بور لا وتوالا ددنا manam jebalul nga bok ngun jamu ji xamé diiné ji diiné jamu la yonentou bi nak dafa am ñuko daan xélo ndeysanam dafa am ño xamé dal dañ ko bu togan rek dañ koy wax lo ba yonentou bi xex xam nga nit ko gis rek amna dal ku la mëna rélo ba légui amna ci paay ak ci kilifa yépp rek wa nu'ayman nu'ayman yu dii ko daan rélo ba duri wër wax hinan lég lég bi soway bi ci waju di wax soway bi ta daan jëflante soway bi lég lég bu dox lo ko ba rélo ko ci dal netul qisaba hina kana bahamu shirawu jindaga nu'ayman dafa mota dem ci marché mok soway bit bam demé nak mu taxaw loko nafa xaar man ni soway bit nonu mu dem fa ci jaay kat jindi kat jaam ya mu lako jindi ponk me taxaw mu lako wax lako mako jaay sama jaam la ñi waxante ba jubo ci waji lo ci man nangam 150 mi waji yekati jox ko mu lako demal jël na bokul jël dana wax ni gor la duuma jaam ba mi wéra gaaj waji xew rek commencé ki muné ko man may ko fo jëm kuma jaay nga na muné ko man sa sang bi waxon dama ko dañ ko netti de yonentou bi re ci lool kon ku reel won la adaha ka reelo da mustafa kun ta nak aminu kun ngol ko dafina waxtu wañ koy rob is atatu bako dikale malaika yu malaka mi kurama wu ñu tedd ñu malaka bi ko dikale nak mukki liko war non moy biñ ko yonent dañ ko soulé bes rek malaka yi laaj dañu ñew nakki rek mu ñu ci commencé ñew diko commencé mune yeena dem dayo ta yakam ci gan gu ñew su neegul ay dalam sax ngeen ne preuf preuf def ni man dootuma demati te fe dank ndeke yonentou bi ngi koy deg ci buntu pax mi yonentou bi ne yalla na yalla yeeram no ay man mom du luna di ñi reelo genn aduna di ñi reelo ku reelo won la kera lu la do netti ci dajof ci wu champa wa azala dañalna al ahsana njaqara bil masi ci kaf gahna walis ko kaf gogna moko sawere gaaya dem fatatu dikal nako mi rabbi ci worom sara wa xewal kaf gi dimbalé nako kat rek amatu ben problème nak gaay yepp daw ku reelu hon la te daan def deysanam bu becc joté rek mu top marché yi fu mu fekk yap wu duuf rek mu ne lebal ma ba ngor bu ngone nga fekk ma kër yonentou bi bu fekk banana nak pop lepp bu ngone mu fekk len ma kër yonentou bi mu xey ñew jural ko yonentou bi yonentou bi na togg len def len ñepp lek bu ngone rek gaay ñew ne ko señ bi mon de ya ma joxon heure bi 80 yap yi lay fay ki ne sama nangam mu ne yonentou fayal ya ko lekkon man dama gis ne li baxna ci yow rek ma jëndal lako kon mom mbir bi ndon reelo yonentou bi ko topon parce que fi ngay fanan waaw buntu bi jeexna lo tek ma afri ila yuda asmaram amon na timit kenen ko xamne da na ko reelo suma abdullahi top abdullahi yuda ñu ko daan waye hamar mu dhikul mustafa da na reelo yonentou bi de kon ñax ma baxna sanawu tagga abdullahi timit ku daan reelo yonentou bi la kon ñaar ñu ko daan reelo la moy nu'ayman ak abdullahi mu ngok fay commencé di la limal sayyiduna muhammad matériel keureum ci walu ay naru goor
ci walu ay baxla ci walu ay mbam ci walu timit ay xayma ak ay bergen ak yeneen yi nga xamne aju na ci ay beuy liko ci yalla denkon ak ay xar waye mom nak rek la xamutone ci dundam ba ci ganar sax amon nako yoyep mam khalifa dana lako limal ben par ben tay nak mi ngi jëkke yeke yow ci bunta fasya fasam ye juroom ñaari fas ñoo ci gëna wër xane borom xam xam yeb da ko na juroom ñaari fas yonento ko mo won xamna na yenen yuñ ci wax wa yoy dafa am huuté waye da li gëna wër xaylu wo fasam ya sak bu la dafa gaawo na gaaw ba melni ndox mo soti neex nguur sabahatun ak safha ci fasya la moy lu melni luy fey ci gaaway walizatun lizat dafa tal zaribun zarib chala wardun wardu chala kulluha yeb mutaqaw yu pire lañ walahifun lahif ci fasya la lahifun lahif minha bokku na ca wa mur tajisun chala zi malimal la sabhatun jurom ñaar lañ wa faqad dabuna biya ci ñom qadama wi jitu ñu sarju ho tagam ga li fu qabi tandar mala dan jël la takabbara li tag reey fi di nek ci yonentu bi shanu taha mbiram yonentu bi tawadun moy wacce bopon hina wa ak lu ngu rek amon na ci fasya yi mom ñepp deppon nañ ci wa defam yu am yarante yi may lim ci mu am yarante suma sijlu sajlun mu lawihun suma bahrun ay bi ikhtilafin ci wute de atad dikene bi ci xolo ma borom xam xam suma qalin te borom jatan ka ba su limatin suma sarhanun najibun ya'bubuhu ak salu naru gorom wa adaw bay khilwa kon yeb ci fasya wa defam yarante suma ya'subun topu ya'sub suma murtajilun suma tamandubun wa huwa mom sama fofale waraw mo nek ca gannaaw suma tirfun mirwahu cen chal naru goro mirwah daf melni wat la tribu upp kullu hasi kum ci min khuyul nabi tuke ko na ci fas yonentu ba waye fiha nek na ci imtiraw ak wirante ni ngi tuddu bax la ya kam bi xalin bari nay bax la lo ñal ko kiramun yu tedd tu di hadana hadiyal ko mulo ko bur ya ilay jëm ci mon ak umara ak ak pres ya bur ya ak pres ñoko dan may bax la yi comme niko buru mu khalqis bima yawal ka nekkon egypte qad samad yekati kuna fawqa safinati ci kaw naru gorña amazaki yu sel ya dul mu ci gëna siwu sumal baxla topa amona baxla shahbaaw bu xecc kaza nak nonu fiddatun amna bu tuddu fidda wa aylatun aydan batay min bi khalid nabi mi ngi tukke ko ci baxla yonentu bi wal baydaw ak baydaw yonentu bi amona ay mbam da na len yonni jax sahaba ya kon ñi tuwa bi commencé di la yar ay berso leg leg ñi dem di len yonni ci ke yonentu ko fi ñeke yonentu bi yaron na ay wona ay mbam yo xamne day wax demal holma Abu Bakar mu ñew tabarakallah holma Omar demal ne ko nangam ak nangam bu ñewé dañ xam ñom lam wax wa ufayrun ufayru ya'fur ak ya'fur fa ila am nañu wax na himaran ñaari mbam ba way dengo yurwa def na solan tara dafa dafa depp asmaul tur ya ñu neñ mel na mbam la mu xam ñaari tur ñen ñu ne ben bu ne mbam bopam la wa himarun amna mbam afda wa hadiyal nako sa'du li taha ñel yonentu bi ma hada taludu li dal qawalu wa xam du'afa wi lopal la li dal mo gëna wër xof ay rog ya'fur da xamon ak mbam mo xamne sa'du moko ko hadiyalon mi ngi tuddu nak gelemam ya wa niyaqun amna gelem na jaay bu yu tedd la tubara de fut garlante ak ñom wi ñom ab baaw suma ta jataaw mom la waron bu muy dem di gaday wa du wa zalulun salul moy buñ tagal yu do xata nañ ko xey bu muktasib moy luñ fagu min sal bi amrin min ko jele ci rek kan amar bur ba waxinde ko nek na fu mom qaswaaw moy ki meuna dag distance bu guddu wala wo ñal nako daamun ñeen fukku ak juroom liqatan ci gelemi rat wa hiya mom nak tura def na samulen fil ghabi ta gottu ba fi ci ñoom wa fiha nek na ci riaawu ciawu ga ñu ndan sam umu ayman mo ndan sam tokhla bu dana rat qirbatani ñaari hengu min ha ci ñoom li ba non ci soow ko lu lay leen bepp guddi naqmaaw ak xewu lay don ci sooma diko xew lil mustafa ñal ko tan ki sallallahu alayhi wasallam wala dehi nek na fa mom kafun temer mina shay ci gatt parce que kaf ñaar fu ko la fa juroom ñett fu ko tura def na sam leen ayu fadlin mu ci neen hawru laq nako tilka saw yoy la gatt yonento mom do na teranga wala ñal nako aqnusu ay bay dawaji nu yo xamne dañu guddu ay bejjen situn juroom ben la khaysatun chara khawsatun chara kasa nak nunu qamraw wa kana nekuna laha ñal len ummu ayman ngay wax na wa kana nekuna turha di samu laha ñal len ummu ayman ummu tahami ya yunus bi al karimatu way ku tabbe al gharaw ku siw mo la wax ne ummu ayman ummi ba'da ummi kon dafa la tuddel gatte ye gëna siw ci ñim daan nan sew soma waye bu fi neewon temer gatte ye ben bu ne turam fi lañuy fanan laysa yul fa di fekke al bayqur nak yi
fi milki taha yonent bi amuton nak ñu ne jamono jojje nak amuton fofa ñene ngeen nak dafa bari ay haqq ñaarel dafa mëna yaq hal li jambur mo waral sax ñaarel ko gis mu xam nak pour mu dem ba dehalé ko newna ci lool ana ñi ci ten haqq ya rek fi sayin ci lu wer wala hawahu laqtu iqna'u ko am loga wala wo ñaalon nako di kon kanar abidu bu wex seena yaati waxtu way dik waxtu fardin waxtu julli yakon day nek minu ci mom ni daawu sabga waxtu julli jotey rek rawatina fajar gi mom mo dal sab wala won yal nako fil ma'suri ci luñ solo la ngannaayim lay commencé di wax ma'suru sayfin luñ denga ma'surun ma'sur turu jasila sayfun jasila miqdamun dagga kon law suma hat bo top amona jas je faraw bay dagga kon amona jas ñu tudon ma'sur am bu ñant de miqsam am bu ñant de hatbu wa kadhalika nakunu qil'iyu da tan buddi kangi bop ya battarun ak battar moy firi dagga kon bi hatfun moy firi de rasubun moy firi nura kon bi day duggu ci yapun hefer ya qadibuhu ak qadibam bal law fa ajmi al qatijasin ja su faqarin tijasiyala samsamatu tijasiyala suma dirsu tijasiyala kaso wa kasohun kaso tijasiyala sununi tijasiyala kulan kep ci jasi yi mi daw wa yakon loxo foko tek mu def ko ñaari xat mi daw wali samsamatu ñal na samsamahul yun takay jamilun bu rafet joxale defef na fi joom fi dekk qalis bay daw bay aji wex yeb ay ngana yam loxo melni kon mën nga himale fofu mu ngo amon na ay mbubbi kong yum daan sol buy xexi wa duruun amon na ay mbubbi kong lil badri ñal na wer wi safon juroom ñaar la hasanun yu rafet wa hiya mom fatu fuduli amna yo xamne dañu guddu borom mi bicci yu guddu bal batraw amna yu gatt ben ba fidatun la tuddu qarnaqun sa'diyatun bo xamne ko ju sa'diya fa lako jele ci bani sa'd zatul hawashi borom mi bicci ak wi sa'o dakam ba moy pentiram ciyam ba buton am ya hasnaul rafat la amon na ay qala zikru qasihi wa kadhalika nakun al aqwasu qalam ya qamsun jurum la sidad am bu ñu tuddu sidad wakatumun sahrawo dafa nekkon bu zon wa zawrawo ak zawrawo ci raf waqasiyun amna qala min shawhatin mi ngi bayiko ci banta bi hir dañ ko wona degge ci suñu garab yi ye mom sintani ñaar lañ xon yu sama dañ tudde tu sama dem tudde la bayda waraw xaw wala wo ñeena nako naflun denga fet jahbatun amuna tunga moy fi ñi duggal fet yi baka sa nak non min taqatun amuna sentir fiha nek na ci halqatun buto hasna bu rafet wutu sama da lañ tuddé jahbatu taha tu ngaru yonentu bu kafu rañ fa tuddé wo bitil jang da lañ ko xamni fil jang ni dagale fatte ci biram khat hakari ko an bawo salay baranga fi dhikri ashiya'a mutafarriqa min alati hurubihi li moy bunta jangatal ay mbir di ay bagage yo xamne yonentu bi amon nako lu melni mbaxana xey jasi ak lepp lu aju ci walu xare rek la lay bëgg jangal ci ñi nak wala wo ñaloon nako tur sun pak bo xamne dañ ko ant de zu timsali na dafa am dessin amna benen bu ñu tantu de saluqun ma fatqin fatqin wa kullu zaka puci rek asma wa ay tur la mëna dal ay tour yo xamné ay xej ay xej fet la waye bu ci soxla rek day wax né andil ma di tuddu tour wa waye dula yoni mu ko ñew naan bu guddu baam bu gatt baam yoyu dañ ci dessin won mom tim so tim sal dañ ci dessin won am kuy xaf am xaf lañ ci netalon dessin ko ci waye nak bañ ko andilé yonent bi da ca tek loxom bu tedd ba rek dessin ba dem motax liñ ci jàngé moy sip nañu dessin mala ci yéré yi ñuy sol wala ci suñuy bagage yi donte lu amul takindeer la so amé takindeer nak likoy gaay défé seen buntu place yo nonu solal nit ki ba nga xamné bo ñëwé bi ko bëgg nuyu sax fo nit la ko mo dafa haram ko def yonent néna ba yowmal qiyamé dañ la togg nga wal ci roh do ko man ñu bol la ak mom duggal safar legui na mi ngi melni lu dagan la place yo dem fek ko fa kon yoyu ci bagage mi la bokon de non zaluq timit non la mel dafa nekkon gannaayam la xon fatak timit non sallallahu alaihi wasallam amana ben hirba bu nante de bay bax al haybatu bo xamé dafa tuti
mom lay wax ne wa hirabun amana hirab mudarrabat yo xamne yu guddal la yu gudd fa sukhra amana yu ndaw ben ba'an fa tudu tudun suma nafatun top ki nabal fet lo xamne bari daw dafa defon bu wex amna buñ dan tuddé namirun suma mahru duma tapef nako ilayha mu jëm ci ñoom kullu hafi kep ci rek takhafuha dana ragale ko akhdaw non yi wal musanna amona buñ dan lem min rimahi ci fetti li taha musanna li kontu dañ ko dan lem ni comme ni ngay lemi sa yere bi xam nga weñ nako koy lem himna kon de ko yonentu bi liñ mayon dawuda ci weñ yep yonentu may nañ ko lu ko xam nga dawuda dañ ko tagatalon weñ mu def ci lu ne waaye yonentu bi timit tagatal nañ ko weñ mu ñew jallal bi ko timit lem ko comme ni ngay lemé yere mo tax mom boobu dañ ko tuddé musanna min rimahi ci guntu xi wala ho ñal nako insina wa ak lemu min linil hadidi ci noy ak weñ yalla mayon nako weñ gu deugere deugere mu ko dan no mu ko dan lem lol def nako ba tay mu yonentu bi sallallahu alaihi wasallam wala ho ñalon nako mihjanun batay bagasi bagasi xare la ka qadri zira'in dafa melni ki qadri zira'in dafa melni kem xassu bu gudduton na huwa mom nak dañ ko dan xoy fiqnun lañ ko dan wax fiqnun la tudon mihjan ba la won yal nako xasi yu ya bo xamne fi dawu njot la dana yore ben het wa qadibun amon na manam gatax dem don legi dok lay niru fi rahate ci ñaari tinkami la ko dan yore kafiran lu bari ta dawal yot lande ko ba de gëna khulafa wu khulafa wu buñu gënë aduna Abu Bakar yoré ko ñukoy don wante wa ismu wa turu manam qadib moy mamshuq lañ ko wana waye de nga de wa mukhassaratun batay tamit wa tuddu hada nañ ko waye mukhassara ñaari tur la am de nga de wa mukhassaratun da nañ ko waye wala ne nga ne awatu do adana wahe bi urjunin cho denga de wa ismu wa turu bo ma waxon la mamshukh la wa tuddu ha dañ ko waye mukhassara bi urjun ci urjun deug tandarma kata kan ko dama ngi jitu wala woni alon nako mikhfar mikhfar bo don kepi baxana muñ dan sol yu weñ yoy yu sama dañ ko tuddé sabukhan summa muwashahu aidan waqahu ali fegal nako aidan batay lotek baaw waaw li awani yeb ay bagage la ay ndab yonentou bi amona ay ndab ndabal tousngal ndab lu nan ki yeb ndabal sangu ndabal japp ku par ku organiser won la benna ba wo mukhisun da lañ ko tuddé mukhis moy fi aji xettali xamna ko xef bu ñuy xettali la rayyan benna ba rayyan moy fi aji mandal aniyatu ndab la won muxtasal amna bu ñal sey mukh moy sangal xaar kullu hafi kep ci ndab yi safra wa dafa nekkon bo xamne perum la won moy dafa son perum la suma qadawun amon na ndab min na sujaaji ci wex wa sanin bu ñaarel ba qasabun bant la wal ahjaru dajjati mit minha tukena ci inaaw ndab manam kon yonentu amon na ndabal perum amon na ndabal dajj amon na ndabal wex midhanun amon na ndabal tusgalu ku kay suma mikhdab amon na ndabal manam fudunu kay waay bobu nak dabbu ngankee nañ ko bi lu jeeni ci xaaliss wa ahkama qaranana wala wa ahkama qaranana hukama way qaranana ligey bu rafa nañ ko defal suma mustu top amona peñe kaza nak non ci wa kon amona satchu kaza nak non mu ko xalatun amona ndabal tusgalu kay mudahan ba moy ndabal diw bu ñeek ma la waxon mudahan moy diw miratun amona setu akaret nako andaw soley wala ñelon nako rakawatun mbus ko do haa dañ ko don haawé bi sadira mbus ko don tudon kaza nak ko no rabaatu da dañ ko xoyé rabaatu moy lu kaare rek woni amna baana saqaw mbus da so miqradu ka popo manam sisom ya amona ay siso wa ta'un amona sa'i nga nate wa mudun ak mut qasatun amona bagan ni amna baana hatir ashiya yele mbir wa sarirun amona lal lal buñ dan fi qatifatun amona mbaji kiswa denga wa firasun amona lalu mbeustal sarir moy lal bu am ay tank firas moy lal bu ñu depp ni rek
waye kum buuji de nga guddu man bo xamne der la won wa ismul qisati turu bagan ba kharaw li nga noye da la tudon sama qadawan amon na ndab yu da da nañ ko waye bi farqi tekkale rek li qaslim gi rahas qad ata dikna innahu ndab la fi sahih ji sahih bukhari on na ndab la de nga de nexma baxna innahu ndab la wa wajibabun amon nay manto ji mu net la wa ida qadawna kulli harbin gi qare fina tastad waqt way ta hay jaw mbambare fi wafa ci xare wala ho ñalon nako khatamun jaro tara da nga gis al fatta njañ la minu ci mom suma fatul haqiqi top njamal haqiqa la rumun sifa wa safara la dafa mon jaro bo xamne dafa am ngeen haqiqa ku febar bu ko dugale ci ndox jox la nga nan ko rek nga do wir amuna sifa wala tay yalla to sallallahu alaihi wasallam ngo ko tak taratan lil yamin leg lil yamin ni day nek ci nday jor okhra benen ba lil islam nek ci chamoy manam jaarom ba tak ram tak ci loxo nday jor leg mu tak ci loxo chamoy lolou bu wax waye na fasu ho njagn la dakhilun dafa nek ci bir dafa wutek ñun xam ñun ku ci xam jaaro da ngay dal njagn la mu nek ci kaw ngoy ci waye mom njagn la ci bir la ko ndu bañ ca gañi bu takkan jaaro njagn la ci suuf lay nek denga de na denga wasak lolu sawaw ak hemal la wasak lolu sawaw ak mandu la ngir ba nga ton kan suma khufani amona ñaari sank ndu amona ñaari sank denga de lotek fi jam ci yo xamne yu gatt la parce que sa dalo nako kanako dalo min hadaya najashi yu ni bokku ci hadi najashi mo ko mayon cheikh ma baxna hitaw dal ya de nga de wala day nek na fa mom hamamatun kala kana nekona yurqa dan ko yor tarfa pet la dan yo tarfa petu kala ga ni ma baxna zakal irqa gogale yor de nga de yon amona kala dan ko ki taw leg leg manam mu ko daan yor wala wo ñal nako min qalani sa ci ay mbaxana zaatu asan yu ami ay nopp ci xaat amna yu gudd wo ne ha baan asma wa turiya fa mbaxanam ya salatu qalani ci ñetti mbaxana la fa salatu manam mbaxana ya fa ngay waxna qalani sul mustafa mbaxana yonentuba fa salatu ñetti la wo ye ñom ci xaar amna yu ndaw ba ko lu yepp hasna dañu rafetol wa qad ya'tama kalahu na fawqaha cha ko mbakhana ya dafa dan kalahu bu xare dafa mbakh sol mbakhana pare kalahu cha ko mbakhana ma wa biha ci lol nak qattu ma sulay jaqef jamaatu mbolo mu xuna faaw ñoy julit man nga mu lañu xamé julit dañu kalahu wala wa ñal nako rayatun drapo tu sama dañ ko antu bi hoqab wa liwa wal hamdi amna buñu tele liwa wal hamdi mu lay ki ala akhirah hakka ma hakka wu nirhul ko liwa wal drapo wala wa ñal nako rayatul bayati drapo bu wex kama kan nukila kom li nga xam toxle fana ci raayat drapo safa wax me dafa dafa mbokk bu son suma naal top dal la day fa mom amna ci bo xamne safran dafa sonon yeen tamon dal yi son wa fustat amon na der gan ber moy li wax ki fustat moy khayma khayma yoy yoy nak wa kana nekona minu ci mom sama wu turo bil kinni kinni lañ fa am tuddé kinni moy lu nugu rek xan bo ci duggé da na la fegal lu bari kinni mom lañ ko am tuddé fustat walo ñal nako burdatul mbubu yamaniyat mbay ko jog yaman tul ba sudana sol def na sol ko yowmal hadayni bi sam ñaari hadi sumu di daw amuna lambay ruba ma ja amana ba dikke nak al badru yar wi li la di jëm ci xet moy tabaski wala korite ay ben batay wa alayhi nak ci mom amamatul kala saw daw gu ñul ene dana ñew na xew bu ñewan sol kala gu ñul kala mo lu day nek na fa mom bi gu wex wasudul gu ñul wasufan ak gu son ku bari won kala kon amana ñetti kala waye na ko kafir ma talbasu li gëna ma talbasa li gëna bari ci lo xamne sol nako bari daw moy bu wex la wa kafir ma talbasu li gëna bari lo xamne def na sol ko bari daw moy bu wex bu wex la gën di sol wa shi'arun amna njel lay amna muridan amna lambay khat kana nekkon akhdara nekkon bu wex ay dañ batay da wala tu jot lanté nako asabu saban khulafaw ñuko hutu ñoko dan bam gene aduna manam nit ñi donante ko rek la bëgg wax wa shi'arun amna lambay mahaddisari and ak njel lay kata nak non milhafatun moy milhaf moy yere yoy nga xamne dañ koy ki gatchon mais arabiy saoudi gaay dem mak diko sap nga ci dugg ni rek mo am ñaari ci
wala yamil haf wal khamis amna mbubuhu mu waraw mu ca gannaaw wa sarawilu nak tar pantalon ga wa kan nekona sarawilu pantalon fi ade ke nek ikhtilafun hute fi libas en ke solga waye wa sahawir na amna ci sirawu jete nga kon yonent bi amona pantalon waye werante amna ci ndax musna ko sol wala musul ko sol koku na hadisi ciow nañ ci waye nak digena wer jende gi mom amna denga de abi hurayra ne tane man mi ma and ak yonent bi ci marché mu jende ben pantalon fofa ñu ko jende ñenti dinar ñent deureum kon ñent deureum yoon waaw ma ko fekke de ma ko na lool werna ngok wala ko ñal nako mindilun sarba li wacc ngir xarxaramam ba bu doon legi mu soir wa hal kana ndax nekkon li badri ñal wer wi min qabli fak ndek lool jalaaw ak fompu wa bam xama gutoon sarba ndax daana fompu ñi xam wer yoyu xamna werante ay dana mo na tek nga zikru ma taraka min al buyut yawma wafatihi limu bayyi ci ay neek keur doon legi ñu ne keur yi mu bayyi titre foncé dina bimu gene aduna mom nak ben titre foncé la bayyi rek ta moy jakka ja juma ja fofu timi la dekkon amutun keur jëlon neegi soxna nga tafal len ci jakka ji dekk fa kon imam bu dekk ci jakka ndek lu fi yag la legi nak defon nañ fa juroom ñenti neek mom lay imam khalifa wax ci ni ngay wax ne waqad udda limifna li taaha ñal sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam tisatu abiyatin juroom ñenti neek sawat saxon na aluhu ngi ñam ñebbi ha ci neje surafa mi teddña ak kërëm yi tedd dafa luñu dekkon ba'daha len ci neeg ya tayyanu raxé nañ ko bitimi ci ban wal ba'du len la xalé yi nekk na ci hijaratu daj samma ubay ajitakh daj lañ ko tabaxé cey qamatu shakhsi taxawayam nit qadruha moy dayo moy kam nit ba ni firtifa'in ci yekatiko dal buñu taxawé dal day lal tiras ba kon amutone auteur bu gudd bu hepp safha tek ma bil jaridi ko bi tan rama lañ ca lal mu rabalo ba bu tawé du sen neex ma bax nak ginaaw tabax ba koulé wuñ ko won de lañ ko koulé dal moy ay xobitan dal mu guddé ni taxawayam nit de nga de lam yatul gudul sam ko ha tek ma gudul de irtifa'an ci yekatiko ay walakin li fi nek duna marma ulu wiha yes na sanne ko wayu kawem ga khadra wa asman gudul de ci sahir bo yekate sa loxo sax lal ko waye dara jam de fam heg loxo mu fa heg tax mo sut asman jabrailu jibril lugha la ci lugha am jibril am na fukki lugha ñaar alaminu kuñu holu ko yaati dana dikke ilayha jëm ci neeg yoya bo biha ci neeg yoya la dan wacce ayo ayah alquran yi te ji ngay wax ne wa biha ci neeg yoya jaala dikke dan wacce ayo ayah alquran wal anba'u hadisi fala ko dan fekk ci neeg yoya hujratun ay sal lañ zamma ngagnina ilahu yalla munadi ku fay xox awlaha fa wërem fa hiwa mustafa kun tanke wa zumma ngagnef na ni daw hote ba ñaari yef la ho ngagnni nañ kuy ho yonentu bi waye ngagnni nañ timit kuy ho yonentu bi ci pegg sale yalla wax na len ko sax mu gog de nga la tashalu du'a rasuli ka du'a ba'dukum ba'dan hujratun ay sal lañ hawat laq nañ jami'al ma'alim walim kawi fa hiya ñom nak turbatun suuf la wa sawaa tay saxway lil badri ñal wer fa lañ mu jiden ci yonentu bi ci fal sayyidatuna aisha fa la dakon bam genee aduna tin fa lañ ko ke yalla nak di ngagn ñi fay ho yonentu bi lol ne la dina yunaduna kam min wari hijrat aktharuhum la yaqulun yi lay ho fofu dal di tuddu sey tur xamul xel ay ba nga wacce nak ci ben delegation bo bokku ci bani tamim nga xamni aqra ibn habis la bokon ak manam zabru qal ibn saydin ak umar ibn atham dañu fa ñewon di ana muhammad di wax mel ni kuy waxa sa morom yalla wacce ay jene ha bu len di ho yonentu bi comme ni ngeen di ho xante de bu len di yekati di sen kaddu ci waru ko yonentu bi sirna mujji nañ ñom neeg ya fil masjid ci jakka ja bokku ci jakka ja haram ba dem won jemen bo lesal ba'da lama lam taqaba xamay desut fi asin ni yeen nisaaw jigen bi dem ba soxna yeb jeexé nak te gis nga maymunatu mo mujj ci soxna ya ci lañu ko mujj nak mabbu ci ndigalal walid ibn abdul malik mu jël lettre ba joxon ko umar ibn abdul hasis mi ñaan dakant lay khamisul khulafa ba décret be gi ñewé nak ñu ne dañ ko yokku jakka ji kërok medina yeb dañu daan di joy ba melni kërok lu fiirantu bi jugé ko motax mam khalifa na hina wafa waqt hina wafa waqt wadiki alkitab tirima
muy lettre bi am ci ndigal fi ha ci mabbu ne ya khalaba notna nasu nit ñi inda saka fofale bu kaw joy ñi joy rek hadamat ha mabbu nako banu umayyata parce que abdul malik banu umayyata la bako ci nguur yoy wa nasu nit ñi muy i'tirahum gar na len burahaw tatak njaqare min amriha ci mbir ma ñu dal ñepp yu di joy rek tatak lox moy buraha legi nam mi ngi bëgg wax bindab yonentu bi ak melaw wax matak melaw wax kana nekkona fakhman di sang mu fakhman di kuñu sangal wa mahiban di kuñu wek li mu hayaw ñal na kharkaram ba law mel khati fi duja ci kuko yonentu bu dan dox ci lendam da nga gis kharkaram bañ nas nas ci ba melni lampu ki wa tara da nga gis alwaje cel mayla misla talati shamsin mu melni fenku jant wa alahi nek na ci kawam bahaw tar mel jamaali ci tar ci kaw tar la wa huwa mom wajhun cel mayla mu dawarun buron xawana roni cel mayli laysa fihi nekku ci lote kal samun nuxuhud ni dam ay ki waye nak fi xirni ne aji nek la ci sukku bakka fi nek la ci bakkan ba minu ci xanaaw ak yeketiku bakkanam dafa xaw yeketiku ni comme bakkan ki fu jeen ni nin jabinin borom jeela dafa yalla joxon nako je saltin bu ratax asaju bu ndettu wa aqna ku yeketiku won bakkan la ablajul haji bayni ku doganti la ci ñaari heen la qarana wa dhulul lakaliko heenami nako ton lu lakal woni de nga de sallallahu alaihi wasallam mom lay waji way kat banen bima xole jeme ci leeram yi rek dafa jolli ba mujj jël sama tenkali tek ko ci sama bari ndax munu mako xol ngir ragal sama bari dem musuma gis ku melni sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam ahdabu ku sak ay heen la ak haluko ko tus ngeluhu la fuko bindale asilun ku ratax manam lekh la wa tarnu dana jah min muhayaw ci xarqaram ba lu cey jah muqlatu nagubal najlaw bay aji yatu batam ba nagubal ba dafa reuy xarqul wati ku ñakku la ci xarqaram minhu tukki ko na ci ñakku wa ka duri fa melni ki wurus tahjuhu da nga njortu ko hala ko ci cel mayam la ma wu muy ndox mi na tibrik baye ko ci wurus bu yonentu bi ñakkan ba ñakk wi soteku da ngay fone ndoxam wurus ñu ko soti la mu di nes nes de nga de ha de nga harqun ñakala tayibun bu ajite harfu wa qatam ga laysa yakhki ji nirhut ko minal miski ci miski na fatun bonni wa sasahu ak churay wala udukalañ bu la gëna ki xel manam mitutu motax sa ki ko don bot halimatu naka dan takaliko jaay yi ni li ñëw ko ay yow bi nga jaay dem ba gëna neex mu ñe ben la ñakku yonent bi ak la jaay motax ibn farid di wax ne laysa takahulu fi aynayni kalkuhli tous ngelu gi nga xamne dafa bi dañ ko bindu waxale mu tak tous ngel go xamne dañ ko dafa la dab de jidu wo losam wa ke lu jeeni fa melni ci khalis yang turu day xol nak la xam ci gende ko bu lay xol dara yoonu tuddu la fixé day lay ci ni rek khafidu tarfidi aji wacc ci bëkk muy wacce bëtam yi du ko do ko ki day fa da koy xol ci suuf naan sunu mbiram dal ixdaw moy gemal wa de nga loss wa nak ndaysan dafa rafetan ba melni wuru suñ ko taggal la waye sax wuru sa melni mom waye wuru mom melu ni murus nga gis ting buran xol day xol rek xal la ciatu bëtt nek kuy wacce bëtam yi ci suuf mbiram dal moy gemal wasilu husni ku takko njaqare la fu tollu daimul fikr ku dappe to xelat la ya'ruhu dana gar ko la ci ala khawfu ala ko raja wa yakar ko um la bore won sayyidun tubi sallallahu alaihi wasallam de nga mo taxa ben way kat ne mastama ar raja wa khawful bari fi ahadin faraha riha an-nari mune hamul ken ko xamne ragal yalla ak yakar yalla dana dajje ci sa xol katak safara dila xel man taxam julit dafa wara bolé ñaari maqama yi bayna al-khawf wa raja so demé nak bay bëgga dé tollu ci la laf sukuraat san ragal fele xamne li ngay bari bakkar tay nga dajje ak borom bokkari mo gëna bax ñep ba tuddé bopam inna huwal barru rahim asnabu thaghri ku ndoxu bañu la ci sakaraw yalla hina yapsi wax ci way muñ yafturu dara feñ handuri ci wurus xowatun njam lam yaw bay aji son dakh murasi ku reey bop la ko nak tawilu masrabatin ku guddu won masrabala
moy digënté biir bi ci ki bi ni rëdd ki bobu fi shaari nek na ca karaw gam na ci yom tarajulun ak peñu wan sinaaw ak lemu manam kawaram gi dafa am yo xam dafay rom ni dafay ki dafay lemu xam yo xal dafa yëkëti ko xam nga gis nañ saaru kawray mo bëgg la wax lepp du bokku taxaw waye lepp du bokku baram da fay bolé li yëkëti ko yi baram non la ko yalla bindé won bobu reey na ko yalla joxon bobu reey da fay tekki sank borom bobu ndaw foko fekk du mëna nek sank wala bu nekké sank yaq rek gis ma président yi ci am seen bop yi tout ci ñu ñëw fenn ota mo ay bam ci do bobu reey la gaay ne ki da na nek sank dé da ne mu gina nek sank dé rahbu rahil ku ya tu tiankala wa sapnu kafin kun moy la ay tiankana tiankali dafa moy tawilu sandiku guddu la qasabu wal kafu tiankala rahbatun yatuna way nak nextaw joxe akol nim yato ni la yato dara du fa hendu lu fa hendu rek dafa yexa ñew lu fa fanantu mi dafa gudde ñew ay lu fa ñew mu joxe ko am ngok mune abyadu aji wex la kuluram ba waye mushrabun buñ jaxase la bi xumrat lawnin ci konko melo konko cior waye wexu tal ba melni tubab waye konko cior ba melni pel ki yoyu mu ngok de nga ngok fi cassette bi yegg duñ ko xam af laju sakri ko feñ la musakaraw yalla ma abda li ma wax la nak mom hayaw kersa rek kersa na mo yokku taxam ba rabatul qad ku dig doomu la ki taxaw guddut bu hepp way gattut wo mom yastaru dana feñ han haba bi ghamamin ci furitam nir jaada dotina halle ci mom sama asman dafa wax bu yere ndox ma la tay genné day melni nir tawam nir bu sedd bolé ko ndox mo wax tal te wo mom yastaru dana muñ han haba bi ghamamin ci furitam nir jaada dotina la ci mom sama asman aw sama barxi wala melni leer ak melax intakalama bu waxe yabdu dana señ min sana yaw ke ñaari takam ya ci kalam ak nek la ci wax di yaw leer yoon tu bu wax ju leer la wax waye wax ji tamit ni gemañ nga leeré ni la kaddoon leeré du wax mukk ngene lu wax dexku ho fasenu ray fasonu ray xam nga lam yaqdu mustajjigi tabassum mu ñek waye re bané kek musu ko def lakin li fi nek mastakhafatu wa yafalut ko hendo fu mom sarawu xewal dafa am ño xamni suñu xamé xewal rek nga gis ko ngeen nga xamé ko gis kan xarxaram yonentu naqara mu ko xamé ci xarxaramam waye xewalam timin dega mu ko xamé ci xarxaram yep na yamale de nga de kan du yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ta yonentu bi de nga lotek qaddi qaddi wa rafi wa lol la ku leer la mu bind der ajiradu ku kon moy la rahbu sadrin ku yaatu deun la azrahu lawni ku leer couleur la al batnu bi romini ci sawaw ak yemo la bur ba dafa yemo way nekut bir bu bokay dafa melni ak njaq kollu gu ndaw wala gu kini defa way bir bi dafa hemni melni raw liñu wax rawasu dal nun la mel fawqa marbuhin musud njol ya nak waye nak lam yashad jigi hitayo bi tolin ci guddu guddu bañ koy tien waye lu ni guddu bo jakarlo bo taw yontu mo lay sut in badat bu feñ na ci qamatu taxaway ba jar daw bay aji digu do mo ngoy firi rek mo dan firi mo mi ngi baye ko ci aljarat moy bo tax ba de nga am ngok de nga kon gis nga ko ku anwarul qaddi ku leer lamu jëm ci mi dafa leer gis nga ko ajiradu ajirat taxle la ko ajiradu rahbu sadrin ku yaatu deun la azharul lawni ku leer manam couleur la al batnu birba min tuké ko ngi sawab afé mo birba daan daf mel ngi rawasu waye taxawut rek melni ak yaq rek bu mel nonu melni xibol ni ñi mel wolo ñal nako khatamun ja tampon moy tampon yi ñi defal yonentuy mo sud njol ya mo sud ñu gudduna waye lam yashad jegi wu dayo bi tulin ci guddu in badat bu feñu min ci xam taxawa ba jenga jar da u bay ajara tax ne nga bay aji digu dom lo tek wala wo ñal nako khatamun tampon al katifi mu nek ci mbagama yusra bu cha moy xot xotu mbagam cha moy ci lan fofu la xol xepe mo taxone fofu shaytané fa lay jaar di jax jaxal nit mo tax fofu la tampon ba nek ne shaytané mënu fa jégué mu yeneen yeronto yi nak seen xot xotam mbagam nday jor lay nek mom nak mom ci bu cha moy la né ay kawar wër ko
ñi bind ci siriya muhammad fa innaka mansurun kawar ya siril haji mal ni boko calculer du passé ñaar fukki kawar wa ya ko woron denga wa min denga lay wax ne qattu qattu dana castel dana tampon anbiya yonentuy minu ja tampon bob tampon bobu ñi campol comme la gën tampon yonentuy misla zarril hajlati dafa melni ki bouton manto ñim ñal ñim roxay non aw ka baydin wala melni ki nen bo xamni wala xatu sipinako hamamatu pitax war qaw bay aji saqi dunq wala ñu dafa melni nena pitax aw ka khalin wala melni qafu mam yalla waye lu ci mën di am wa hawluhu warnako shaharatun ay kawar falihaza ngir li takhalafa lutu an baw salaya ñi dañ ko nirele ak bouton manto ñi nirele ko nena pitax ñi nirele ko qafu mam yalla mam khalifa lu ci mën di am tabarakallahu manan ay kawara ko wër seydil haji malik ne ban ko calculer mutu ñaar fukki kawar de nga de ci digg ba nak lañ bind muhammad siriya muhammad fa innaka mansurun ne ko ci digg muhammad de nga ñenti haraf moko wër ba ko de nga mo war ki ba tabarakallah bokku na ci ngeneelul khatam nubuwwa ko ko gis rek su yalla jegal na la say bakkar ko gis rek dama aljana mota ñaar nit ñoko musu gis wa ñoy tam na aljana kenn ki dafa muson dang koy deg sax ci waxi gamu kadi yeenuntu fako door mu ne mu ne ko fak ma fayu dang may door mu ne ko fu seugal ma fasal dana mu ne ko boko sama mbag mi dara neewu ci won dang ko da nga dama sumé ko won kon fam nga sumé ko mu dem na xol ki bara fon ko ne ba xam nga yow ko gis ci mu ji diko door kana nekkon na yam shi dan dox taqallu'an ci budde ko ko beug beuyti bi yow nga da na deg ngoy wax yata kafa dan jaayo bin siya bin ci yol dama yesilu kom na yole maaw ndox mi yeronte buy dox du wata tank yi fo gis di set poussière ba way day budde tank ya diko sanni di budde benen ba tek ko fele andak di jaayo wa yatulu sunnati wala njol ya hina yuma si waxtu way dox wala mo sulu nit ko dugal yeronte la sub buy dox qasra gattan ngona ru faqa wa set ya han maqami wal istikhwayam ba kaabu ho dajoram ba man hosun luñu masale la du luñu faccal la wa gennon ni de nga wa kan ne ko na masiha rajili dikun moy tank rek ay ban batay ngora jilo tankam ba xam sa wa ji xoot la moy dafa xol tank xol tank dafa xoot ni xol tank ba kon gis nga ko re ni lay wax na kon ki yamb yeb nim deme non sallallahu alaihi wasallam de nga waam go kaabu dajoram ba man hosun luñu tuti la man dajo ba reytone fakk ton ba reey bu hepp bob ngay jël bob ngay bokay arisala bob ngay jël bu ñaarel bi ngay wax ne manam bay ma ngi dem dang koy bokay defara kaabu ho dajoram ba man hosun luñu tuti la hon de nga re wakan nek na masiha rijli diko xamne kun moy tank la ku rataxle ay tank moy le ko la ay dan batay wori julu ho tankam ba xam saw aji pot la xol tank ba la tabi ko aisha gise ne ko wa ahsanu minka lam tara aynu qatt wa ajmalu minka lam taldi nisaa wa li samu bara'an min kulli hayb ta annaka khat khuliqta kama tashaa multi fatin borom ak gesto la bi bismi ci jëm ju turan bolé sat bu gesto jëm jëlé pay hand ma fa gesto du sunna fama lil jidi dit ñal los ma insina ak lemu filtifa ci gesto gesto rek jël ci ki bi ni rek los bi rek ni yontu du ko def muy gesto jëm jëpp lay hand ak khadibun dan riho bil hanayi ci fuddal wal katam ak katam ñaar yu façon ku dal la lakin difi nek na fi kafirin li gëna bari xida bur ya xam xana moy fuddal xana la da gën digën defandiko rahbun ku yatu la ma bayna man ki bay la nek ci digënt ñaari mbagge digënt ñaari mbagge bi dafa sore walil atrafi ñal nak kadi min ci mom subutatun ak noy noy xasna gu rafet de nga de la ya man wona jalilu masha jalilu musashin musashi ku reey la mu ay yah dakh mu karadis ku reey ay sofe sofe la sofe sofe karadis moy fi yah yi dajé comme tay bu don tikku njare ak ki choncho ak yahu mbag mi karadis moy fi ñu yah yi dajé yonent bi ko reey la allay nek na ci mom bahawu ta na jimaali ko bayiko ci ta wallahi bari ko ci yalla ko ko mana tagati rabbi yo sama borom inna naka ñun bi ci daraja yonentu bi istaghfarna ni muslu taw
jaar al mustafa dak ndoro yonent bi la tamso du ko lal dara wala fak fina yalla nga ñu fegal kul shamit bi kep non bu ñu ndok bu muhadin ak ku ñu nono wal takun na nek bax da husnina gannaaw suñu yaqare saraw xewal ci nek sallallahu alayhi wasallam zikru misahihi li moy bunta kaf ak yonent bi dafa dan kaf yata ata dana jotlante al misah kaf li hinan leg leg walakin li fi nek qawluhu wa kham al haqq deug la don laysa fi gedd ki nek imtira wu werante bismillah tudkhulu du tabbi jinana al janna adusun magget ben magget ñew ci mom diko ñaan lo al janna mu ne ko bo he bo noppalu magget du gu al janna mu jël suuf diko soti ci bobba yonentu ne ko lima la wax rek magget du gu al janna mu digge nak ci la ko wax nak wax na jang wal qur'an faja'alnahunna abukaran inna ansha'nahunna insha'an faja'alnahunna abukaran moy ne ko dal budeen yalla dara dugal aljana taleni sopp ba ngeen nek seen digg doole fanwere at ak ñett ngeen ni tollu way ni nga magate ku la dugal aljana nga sey ta aljana amul salte te ku fa dugg di magge dang ko salte suma tahmidu sahirin top gemmal beutu goor gu ñu tuddé sahir wa shirawu ak jaayga dafa andon ak ben xaritam tabarakallah denga ñu ko daan tuddé sahir ibnu haram dafa rombon denga dafa yonent bi mo rombu sahir ibnu haram mi ngi nekk ci marché ba di jënd di yonent bi ñëwé ko ci gannaawam jël ñaari loxom ya taf ko ci bëd ya comme li nga xew nga gis nit ñi diko def nonu yonent bu baax la tam ko défé nak mu ne waaw kan moy jënd sama jam bi man mi dama ko bëgg jaay li la jam la makoy jaay zahir nak diko fess ca gannaawam di def ni diko di door yonent bi ca gannaawam ta xamut ne ci gëmmal bëtam yi koku moy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam ba demé ci e non la ko fi ëndé yonent bokk ko nak mu gestu nak mu jigina bam ko baye mu xamne mom la nak niko man yassari minni hadha al abd wa ja'ala commencé nak di fëgg dëndam ba nak ndaysan di réccu motax mu ne yata ata dana jotlante al misah kaf hinan leg leg walakin li fi nek qawluhu wa kham al haqq dagal laysa fi dit ci nek imtira wa yarante bismillah tudkhul du tabbi jinan al janah jusun magat suma tahmidu sahirin top gemmal betok sahir ibnu haram wa shirawu jayga wa ka ham lil fata ni ci henuk cham sa alab ni qalusin ci doomu jilem ga xamna jot na min dalika ci lol ni annahu nakum istisaw ak yejji la waji dafa ñew ci siyara ci yonentu bi rek war ak gelem xibar bi hadith bi ana sa ko netali de nga de ba mu ñewé yonentu bi ne ko yow nak doomi gelem gi ngay wax nak waji mer japp ne dal dako saboté gelem gu mag gi war manan ko ci la ko yonentu bi leral ne ko ndax man na ñak nek doomi gelem do moy luñu jur rek buñ ko jur ton du nek doomi gelem kenn do yonentu bi wayukuna def na dakantale aba umayrin misahan ci kaf watukuna defa dagatawul ajli sa ngir li asbiya wu nga defa xale yi bo demé ci xibar manam hadith anas muné amona men mbokk mu ndaw mo amone picc diko foxé de nga yalla dogal picc ma nga tudon naghir picc madiana mu jakk lol yow ci yoronto bi ma fa'ala naghir ya aba umayri wa yow aba umayri naka la naghir def tay sila na fuqaa wi jele ko jele jawasu kunyatu.